Moussa Moussa Ndiaye Moussa Ndiaye Moussa sëñ Ibra Basu Mbacke. voilà kon mbokk yi topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek bépp événement boo xam ne daal dinay am fii ci Touba wala sax ñu ne ci diwaanu Mbacké ñu leen wàcc ci terrain bi ngir di leen ko wan tey nag la ñuy amal li nga xam ne nag moom moo di manifestation yi fii ci diwaanu Mbacké gis nañu démb la nga xam ne nag moom moo xewoon foofee ca Pikine gis ngeen ni nag tey jii waaye patriotes yi taxaw nañu temm ngir def li nga xam ne nag moom moo di seen manifestant comme nañ ko waxee woon ne bu ko préfet nangoo ak bu ko nangul yëpp dañu def nañu xam ne nag moom la ñu daal di bëgg démb nag ku ne gis na ne la nga xam ne nag moom moo xewoon démb foofee ca Dakar ñu gis ba mbooloo moo xam ne nag kenn mësu koo gis tey nag ñu gisaat fii ci diwaanu Mbacké patriotes yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee fii wàccee ci terrain bi ngir itam jàkkaarloo li nga xam ne nag moom moo di askan wi ngir wane li nga xam ne nag moom moo leen naqare comme nag tey lañ ko def ci 46 départements yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal tey nag ñu nekk fii ci diwaanu Mbacké ngir wan leen li nga xam ne nag moom moo fi xew actuellement. gis ngeen ko ngir wan leen li nga xam ne nag moom mooy xew fii ci diwaanu Mbacké gis ngeen ko. jamono ji nag amaguñu benn problème ñoo ngi nii di waajal la nga xam ne nag moom la ñu bëgg ngir def li nga xam ne moom moo di seen manifestation comme nañu ko daal di bëggee. gis ngeen ko noonu. patriotes yi nar nañoo am fi nga xam ne nag moom moo di ci diwaanu Mbacké seen manifestation ñoo ngi tàmbalee fi nga xam ne moom moo di ci buntu Touba ngir dox jëm ci biir fi nga xam ne nag moom moo di ca diwaanu Mbacké comme na ko seen leader waxee woon di ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko démb nag ku ne gis na la nga xam ne nag moom moo xewoon foofee ca Parcelles mu di am mobilisation boo xam ne nag kenn mësu koo gis fii ci réewum Sénégal donte na sax Kër Massar mook la xewoon fépp fee nga xam ne nag moom moo di ca Parcelles xaw nañoo neexoo lool bu ko defee dañu leen di bàyyi ngeen xool li nga xam ne nag moom moo di image yi gis ngeen ko fii nag ñu fàttali ne ñi ngi amal seen manifestant jamono ji nag amaguñu li nga xam ne nag moom moo di benn problème ñoo ngi nii di amal seen i manifestant comme nañu ko bëggee woon waaye itam comme na ko seen leader waxee woon mu di le président Ousmane Sonko kon nag dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am jamono ji ngeen ma baal nag gis ngeen ko gis ngeen ko noonu dañuy wéy rek di la wan image yi nga xam ne nag moom moo fi am gis ngeen am noppi nga voilà kon mbokk yi dañuy wéy di leen wan image yi nga xam ne nag moom moo fi am ñi nga xam ne ñoom ñoo pare opposant bi ànd ak ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ñoo ngi fii ci diwaanu Mbacké ngir wéyal li nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg ñoo ngi ci diwaanu Mbacké actuellement ñii ñuy wax ak yéen dara amagul ñoo ngi nii ngir def lañ ko ngirëm ngeen di gis noonu acco dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am fii ci diwaanu Mbacké gis ngeen ko noonu ñuy wëyal li nga xam ne nag moom moo di direct bi jamono ji ñuy àddu ngeen di teelu dara amugu bi dictateur Macky Sall dictateur Macky Sall dictateur Macky Sall dictateur Macky Sall assassin Macky Sall assassin Macky Sall dictateur dictateur Macky Sall salaamaaleykum waa Mbacké salaamaaleykum waa Touba nañu génn ñu ñëw
ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal vous êtes les patriotes yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jaajëfal rond-point bi nañ dem ci rond-point bi nañ dem ci rond-point bi Macky Sall jaay doole gi mu nekk Sénégal day jeex Sénégal jaay doole dafay war a jeex nañ libéré sëñ Assane Mbacké waaw Ousmane Sonko buñ bëggee jàmm nañ ko may jàmm buñ ko may jàmm duñ am jàmm jàmm mi réew mi mooy ñu may Ousmane Sonko jàmm bu ñu may Ousmane Sonko jàmm réew mi du am jàmm nañ ko may jàmm. voilà kon mbokk yi dañuy wéy ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom moo fi am di wéy ba tey di leen wan li nga xam ne nag moom moo di manifestant yi gis ngeen ko ni ñu ngi fas yéene jóge fii ci buntu Mbacké ci buntu Touba ngir jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca Mbacké wéyal li nga xam ne nag moom moo di jàpp doomu jàmbur yi tëj ci kaso bi li ñu daaneel nag mooy manifestation bi li tax ñu initier ko il faut ngeen xam ko y a des prisonniers politiques yoo xam ne li tax ñu initier ko il faut ngeen xam ko y a des prisonniers politiques yoo xam ne bu ñu xoolee département Mbacké ñun ñoo ci ëppale ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi département Mbacké minimum am na 56 personnes yoo xam ne dañu leen a prisonnier muy Diop Taïf muy ki nga xam ne mooy Abdou Silla suñu frère ak ñeneen ñi nga xam ne ak Bamba Diop ñoom ñi nga xam ne ci département bi lañ dëkk ñu war leen a soutenir tey moo tax ñun département bi dañu des ginnaaw ci oote gii ñu oote manifestation bi dañu bëgg Macky Sall détenu politique yi ne leen bàyyi ñu dem ñibbi seen kër defuñu ko dara mënul jël doomam Amadou Sall teg ko ci kër ga Amadou Sall di wër dëkk bi di taxawaalu di yàq xaalis Sénégal mu jàpp doomu jàmbur tëj ci kaso bi loolu teguwul fenn Macky Sall ni mu amee doom na xam ne nit ñi noonu lañu amee doom ni mu respecté doomam na respecté noonu doomu jàmbur yi bu loolu weesoo Sénégal 8 mois avant élection xamuñu kan moo war a nekk candidat mi ngi doog a am Sénégal Macky Sall nag ñu koy wax ne ko lu mu ci bañuñu ko ci dina Ousmane Sonko ba pare incha allah. voilà kon mbokk yi comme ni mu ko waxee te nag fas yéene dem li nga xam ne nag moom moo di wane li nga xam ne nag ñu ñoo ji manifestant yi comme nañu ko waxee woon ne dañuy wéyal gis nga voilà kon mbokk yi gis ngeen ñi nga xam ne nag ñoo ñëw di patriotes yi comme nañu ko na ko seen leader waxee woon bu ñu autorisé bu ñu waaye nag malheureusement autorisé na li nga xam ne nag moom moo di manifestation yi ba tax na daal ñoo ngi fii fas yéene jógee ci fi nga xam ne nag moom moo di ci buntu Mbacké waaye itam nar a jubali fa nga xam ne nag moom moo di ca biir Mbacké ñoo ngi fii ci buntu Mbacké dañuy wéy rek di leen wan image yi nga xam ne nag moom lañ fi am jamono ji gis nañu patriotes yi jamono ji ñi ngi wax di dooleel ki nga xam ne nag moom moo di seen leader di président Ousmane Sonko ñu fas yéene jóge fii waaye itam jëm ca biir fa nga xam ne nag moom moo Mbacké aco Sonko Khadim Ndiaye Khadim Ndiaye Khadim Ndiaye Sonko Diop Taïf Sonko Diop Taïf Sonko Diop Taïf Sonko Khadim Ndiaye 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 Sonko Diop Taïf Mosila Abdou Sila Abdou Sila Sonko Khadim Ndiaye Sonko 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 libérez Sëñ Assane Mbacké Sëñ Assane Mbacké est en otage. Macky doit libérer Sëñ Assane Mbacké automatiquement. Sonko Sëñ Assane Mbacké Sëñ Assane Mbacké Sëñ Assane voilà kon mbokk yi dañuy wéy ba noppi di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi gis ngeen patriote yi jamono ji ngeen déterminé woo taxaw ngir rek am li nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg ci ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko comme ni ñu koy sàkko di wax ne kii di président Ousmane kii di ki nga xam ne nag moom moo di le président Macky Sall na bàyyi li nga xam ne nag moom moo di jaay doole bi loole nag di sàkku itam ñu bàyyi ki nga xam ne nag moom moo di Diop Taïf Diop Taïf nag ràññeeloon ko lool ci parti bi nga xam ne nag moom moo di Pastef moom nag tegoon nañu ko loxo ba tax na daal askan wi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewu fii ci diwaanu Mbacké ñi ngi sàkku ngir ñu bàyyi ko libéré ko mook
woon nañu ko fa nga xam ne nag moom moo di ca Rebeuss waaye itam ñu wéy di leen war li nga xam ne rek moom moo di image yi am fii ci Buzz 221 abonné leen ak ci 5M TV Sénégal abonné leen tey partage li nga xam ne moom moo di live bi ñu leen koy jox en direct fii ci Buzz 221 ñu wàccee leen fii gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di askan wi ñoom fas yéene ñoo amal seen manifestant gis ngeen sunu baay yi ñoom nag jamono ji ñoo ngi taxaw bu ne magi Pastef nag bu njëkk daan nañu dégg li nga xam ne nag moom moo di ñi faree ci li nga xam ne moom moo di nguur gi naan ki nga xam ne moom moo di le président Ousmane Sonko ay ndaw rek ñoo ko topp waaye itam gis nañu ay mag yoo xam ne taxaw nañu fii ngir jàmmaarloo li nga xam ne nag moom moo di ngir xeex am li nga xam ne nag moom la ñu bëgg ci Sénégal donte ne sax ñoom seen mbir wéy na waaye taxaw na gis nañu ki nga xam ne nag moom moo di Père Moussa ñu ràññee ko lam ci parti bi nga xam ne moom moo di Pastef